soxna si maa ngi lay fay. ci loo nekk. maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax. yéen a ngi ci jàmm Nawlé daaf. waaw ñu ngi si jàmm bu baax a baax ñu ngi si jàmm bu baax. d'accord tey ñu dajeeg yéen fi nga xam ne moom moo di inauguration Sohaibou boutique fii ci Parcelles Assainies tey lan mooy seen relation ak moom. waaw maa ngi nuyu mbokk internet yëpp di nuyu ñuy seetaan ñëpp di leen jox seen wàccuwaay tey nañu ñëw fii ci Sohaibou fii ci Parcelles Assainies xam nga ñun Parcelles lañ dëkk te ay doomu Parcelles lañu Sohaibou bu ñëwee ubbi boutique fii ci Parcelles Assainies képp koo xam doomu Parcelles nga rek war ngaa ñëw ndax moom ndaw la loo xam ne day liggéey am jom waaw gëm li muy def gëm boppam waaw di innover di def loo xam ne macha allah chaque jour rek moom mi ngi innover di yokk te ndaw lu nekk koo xam ne ndaw nga rek di xale di jeune bëgg dara boo gisee sa morom moo xam ne mi ngi innover di avancer bu la woowee ci ay mbiram rek war ngaa ñëw wusi loolu mooy su waral suñu teewaay fii tey Sohaibou nag di suñu xarit nit ku baax di koo xam dañoo bëgg loolu fonk nu woonu yëgal ñu ko nit ñi damay inaugurer sama boutique suma yoon ngeen teew ci loolu moo gën a yokk tax ñu ñëw teew fi waaw loolu moom bokk na ci li tax ñu ñëw teew yëg gi ak cofew ak safoo gi. ngeen def dérangement ñu def dérangement ñëw toog fii ci inauguration bi. fas yéene koo ànd ak moom incha allahu rabbi. ayca da nga wax lu am solo da nga ne doomu parcelle bu ñëwee ba biiru parcelle di fi tijji lu mel nii da ngeen ciy teew ci doomu parcelle boobu nag la ñuy daal di ñëwaat monsieur le ministre Amadou Ba ku leen xam leen seen digganteem ak moom jamono ci politiquement coow lu bari nañ ñu bari nee nañu digganteem ak njiitu réew mi problème dafa daal di am ba tax na loo bokk na sax ci lu tax njiitu réew mi daal di pousse élection yi nan nga dundee coow. waaye yow inauguration la wax wala lu muy wax. waaw mais forox ndool la rek ay tëjee dem sax. yow inauguration xam nga ñun ñun inauguration lañ ñëw. waaye sama waa jooju ñun bu nekkoon ci ay nelaw sax boo nu yee wax ñu laaj ñu ci moom dañ lay tontu ndax nit la ku gore nit ku baax ku nu bëgg nag fonk nu jox nu cër xam ñun ñooy ñan foo xam ni mi ngi fa rek boo gëstoo seen ñu ci wetam ñu teew macha allah sénégalais yi nag du ñàkk ñuy wax mëntu fu nu fee ñàkk ndax wax ak Sénégal ñoo ànd mais ku xam diggante Amadou Ba ak diggante le président de la république diggante bu tax la dara mus cee dox li xew bërki démb firndeel na ko te loolu moom looyu li nit ñi gis ndax koo xam ne daf laa jël def la ministre de l' économie des finances et du plan def la ministre des affaires étrangères def la premier ministre wëlbatiku ñu la yaay sama candidat bisimilah rahmaani rahiim kooku bu di ñu waxee ni sax yow sa diggante ak moom am na lu ci ñagas-ñagas ñu koy wax ñoom ñoo ñagas waaye seen diggante dara newu ci diggante bu set la diggante bu sell la maa ngi wax sénégalais yi ni leen benn candidat mooy ki xam ni réew mi buñ ko joxee dina ko yor ni mu ko war a yore te moom bi mu ñëwee li mu njëkk a wax day na ñëpp je serai le candidat de la jeunesse moom mooy candidat wu jeunesse candidat wu ndaw ñi bu ma nekkee président maay doon président xale yi te nee na xale yi nekkuñu pour suba xale yi pour tay lanu kooku koy focus na ci ndaw ñi focus na ci femme yi focus na ci ñëpp di koo xam ne liggéey rek la xamul leen lu dul liggéey kon buñ ko joxee réew mi ñëpp nañ ci gis seen bopp na gars yi bàyyi yi ñuy wax ak yi ñuy def Amadou jàmm rek incha allahu rabbi. incha allah noo gisee sortie président bi passé. waaw sortie président bi passé dama ko gisee di ko rafetlu di ci kontaan bu baax a baax ndax président wax na lépp xamal na sénégalais yi ni à partir du 2 moom nekkatul amatul légitimité pare na ci ki ko nar a remplacer di le premier ministre Amadou Ba bu ko remplacer réew mi dina xam ne am nañ président bu am yar bu am teggin boo xam ni jox na cër ñëpp séqante naa ñëpp lu baax amul ak kenn xaar ma yàlla kooku la réew mi soxla ak koo xam ni jàmm lay dox te Amadou ci jàmm lay dox waa APR gépp daal maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw ñu àndandoo jàppale Amadou Ba yàlla bu ko joxee réew mi incha allahu rabbi du bedd kenn dina ànd ak ñoom ñëpp liggéey réew mi incha allahu rabbi. ci biir loolu ko xam Ismaïla Mbaye ak Modou Mbaye xam ne ñu jege ki nga xam ne moom moo di Wally Ballago Seck la jamono ji coow li bari nañ dina bàyyi ak du bàyyi yéen bi ngeen déggee coow li noonu lañ ko dundee. dama ne Wally bu bàyyee dañuy tëj studio yëpp. dégguma. Wally bu bàyyee way dañuy tëj lépp lu studio ci réew mi. fan nga ko teg Modou. fan laa ko teg Mariasin may sa biiga maar ajum naar mi ci dendoo kooku ndaanaan la Wally ndaanaan la daa bokk ci way Wally bu bàyyee waykat yi ci réew mi ñooy def marche dem ba këram ni ko doo bàyyi ndax ndaanaan la dafa bokk ci musique sénégalais dafa bokk ci liy doxal musique sénégalais daa bokk ci ñuy tax jeunesse bi ak mag ñeeg ndaw ñeeg ñëpp bëgg musique Wally da cee bokk kooku bu bàyyee way dañuy tëj studio yëpp Mariasin may sa biiga maar ajum naar a dendoo njëkk a dem mi ci làmbaay kooku du bàyyi way mukk ci àdduna daa doon way ci deretam la ne du ko bàyyi du bàyyi mukk. yow jàpp nga ne bàyyiwoo. du bàyyi déggoo li ma la wax Wally bu bàyyee way lu muy def Wally daa mën a def buuse Wally daa mën a tëgg sabar
Wally mën na nekk ci yeneen activité. dama ne Wally du nekk ci benn activité yàlla ba mu koy sàkk pour muy way la woon day way di bëggal nit ñi Wally xale bu ndaw la tolloogul fenn bay bàyyi way bàyyiwul way de. d'accord donc maanaam ñu organiser marche li nga xam ne moom moo di le 10 dafa mel ni yow da nga leen di rejoindre pour marche dem ba këram. déet man nag du ma marche. d'accord man moom du ma marche ndax xam naa ni marche ak ñàkk a marche Wally moom du bàyyi way loolu moom laa la mën a xamal ci loo xam ni mën naa koo teg sama loxo fu ma neex Wally du ba Wally bàyyi way lu muy def Wally way la am di doomi coon balaago Seck kuy sa bàyyi coon kuy sa bàyyi Mapenda kuy sa bàyyi wër sa num tudd Kéba Seck kuy sa bàyyi Ousmane Seck waa kooku bu woyee ndaanaan la bu woyul ndaanaan la Wally du bàyyi way mukk ci àdduna doo ko mës a dégg bu bàyyee way nañ tëj lépp luy studio ci Sénégal. d'accord Aïcha ci biir loolu ñu daal di ñëwaat ci li nga xam ne moo di beneen actualité bu lëmbee réew mi série bu bees boo xam ne dañ ko tuddee bété bété yow ngay géwél ñu wax li nga xam ne nag moom moo di wàllum géwél géer ak li nga xam ne moom moo di ñeeño ba ci lawbe nan nga dundee loolu actualité bi ak coow li ci dugg lépp ci série bi. waaw loolu ñu ngi koy suivre bu baax a baax waaye man du ma blâmer Soumboulou ndax dafa am personne ak personnage dafa am rôle buñ la jox pour nga jouer ko dama jàpp ni Soumboulou dafa am ndam ci rôle bi ñu ko jox ndax assumé na ko joué na ko comme ni mu waree ki bind téléfilm bi li mu ci bëggoon ci Soumboulou am na ko li mu bëggoon mooy Soumboulou jox rôle bi àqam ba bu rôle bi génnee mu def ay polémique te Soumboulou loolu lañ ko santoon Soumboulou nit la koo xam dañoo bind ñëw ni ko am joué mu ñëw joué ko ni mu waree ba am ci ndam waaye dafa am loo xam ni pour ñiy bind laa koy wax du ma wax Soumboulou ñiy bind nañ xool ni ñuy bind Sénégal dépassé na ci affaire race Sénégal moo mag loolu ndax boo commencé seetaan film bi bala ñoo egg si xam nga fin ba moom par force dina am loo xam ne day yee ñëpp waaye bala ñoo yegg ca fin ba moo jar a wax bala ñoo commencé film ba. da ngeen jàpp ne balaa ñu ci yegg dina bëri ñu mu gaañ. bala ñoo yegg ca fin ba kër yu bëri dinañ tas. et pourtant am na ñu koy dund ci biir kër yi ba tey li nga xam ne moo di problème caste. dama ni problème mu caste amatul ci réew mi dernière génération bii xale yi juddu 80 wàcc ci 2024 amul kenn ku ciy dund caste jeex na ci réew mi amatul nit ñi gëmatul loolu lu nu gëm mooy ku ñu yamal jikko ku ñu mën a defal koo xam ni buñ ko takkee dina toog muñal leen ñu takk ko waaye takkunu koo xam ne affaire da ay caste ak ay kii géwal la kii géer la kii ñeeño la loolu moom amatul ci réew mi. mais luñ ci jaaxal lu tax ñu siggali Soumboulou Bathily kese parce que gis nañu Sanex moom it dafa diaboliser li nga xam ne moo di géer terewul ba tey kenn waxul ki nga xam ne moo di Sanex ak tuuma bi yëpp dafa daal di jublu ci ki nga xam ne moo di Soumboulou malgré que du moom rek. waaw malgré que du Soumboulou déggoo man la Soumboulou li waral tuuma bi yëpp wëlbati ci ku ci kawam rôle am la joué Soumboulou dafa mën li muy def mën gi mu mën li muy def ak jox gi mu jox rôle bi àqam moo waral rôle bi def loolu mu def loolu du ci Soumboulou man awuma lu may blâmer Soumboulou su may blâmer ki bindi film bi téléfilm bi kooku laa am lu ma koy wax di leen wax ni bu ñuy bind réew mi fi mën a jouer bari na Macky Sall ak Sonko loolu dramatique la loolu waxuma la sketch waaye ay dramatique la te loolu day am saison ba saison 1000 te du jeex li xew ci réew mi ndaw ñi nga xamante ni si macha allah gëmatuñu liggéey xamatuñu ñuy liggéeyee xam bu ñu war a liggéey xamuñu fu ñu war a jaar ndaw ñi xamuñu ñu war a def ba am xaalis ndaw ñi yooyu yëpp mi ngi fi nañ bind yooyu ñu yee réew mi moo gën ñuy dugg ci loo xam dafa xaw a sensible boo ko laalee rek day doon loo xam du neexal lijjanti ndax famille boo gis dina am koo xam day dem sëy ak naar kii dem sëy ak tëgg kii dem sëy ak nangam te loolu nekkul loo xam ne day jëmal suñu société kanam dañoo bëgg ñuy jouer loo xam ne si macha allah bu ñu ko jouer rek ñëpp dina mën a toog seetaanandoo ko en famille te kenn du gaañ kenn. d'accord ci biir loolu ñu ngi jub koor fa la ñuy daal di tëjee mën nañu xam li nga xam ne moom moo di Ismaïla Mbaye ak Modou Mbaye lan la ñuy waajal ci li nga xam ne moo di koor gi. waaw koor gi nag liñ ci waajal moom ma wax ko defal exclusivité bu ko laaj abam day laaj chef. déedéet moom bu ko laaj chef lay laaj moo tax. ma baal ma wax ko rek. waa cat dañuy dugg ndax sant yàlla. bi nu yàlla boole ñuy ànd bi rafet te ab ànd bu rafetee rek suñu borom moom moo ci teg loxo te ñun suñu ànd yàlla moo ci teg loxo yàlla dogal na nag weeru koor gi moom ci kàttanu yàlla bu nu wooree Sénégal fukki fan li des lépp ñaan nañ yàlla dem woori ko ca yonent bi ndax nag loolu ak sant la daaw loolu cant la sant yàlla la dañ ciy sant yàlla bu baax ndaw lu rëy daaw lu rëy la ndax daa foor biir Màkka loolu yëpp sant yàlla la loolu yëpp day wane ni réew mi dafa yuuxu rek réew mi bëgg nañ lu baax lu mu laaj ndax ku wax ba dem Màkka boo yeggee doo noppi lu mu laaj dinañ ko def dañuy sant réew mi
di ñaanal waa réew mi di wax na ñun réew mi amuñu seen fay ndax nit ñi bëgg nañ ñu di ñu defal ay teranga yooyu yëpp ci ay teranga la yoo xam ni réew mi ñoo ñu koy defal ñu koy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax di leen sant yéen di leen gërëm di leen ñaanal jàmm ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngeen ñaanal ñun tamit yàlla defal ñu jàmm incha allah rabbi jàmm rek incha allah rabbi ok jërëjëf